na ma wax ak yow. Fane Ndiaye temps yee ñun man ak moom waxtaan nañ mooy li ma la doon waxtaan yee rek si Iliman li nekk si moom moo nekk si yaay te ba ma demee ba xool yaay ji moo koy influencer moo koy wax li muy def moo koy jaxaseeg man Iliman donte instant bi nekkatu fi léegi moom maire bi moom mooy may def lu ne li ma wax lu ne man nag mën naa ko muñ ba sonn mën naa si waxtaan ak yow sonal na ma xawma lu mu bëgg lu ma wax mu xëpp si kaani di ma torturer si kër gi lu nekk la may def dama dem ba sentir la tamu sama bopp si kër gi Iliman waxe nopp moom it mayuma jàmm mayuma salaam boobu ba tey nag maa ngi ni muñ li ma doon wax yépp nag tey gis naa ko foogu daan nag su ma amee doom si kër gi dina fa am jàmm waaye tey la gën a piir keroog nag jot naa wax ak Fane Ndiaye ba ñu échangeante si ay kàddu lu mu waxtaan ak man it dama lay wax rek xëy na du lépp la ñu mën a wax mais dinaa la wax rek pour ëllëg ak lu mënta xew ma xam ne waxtaan ak naa ak yéen